indahu waliyun min adulli yàlla du dogal ba tàggu ci kenn mooy buurub dogal yi wa kabiru takbiran yàlla yàgg naa jaam jalla jalaalu anta kamaalu li mu ciy taxaw doo gis ku ko fi man loolu du doon lu baax de du baax ci njaboot gi de moom awma moom amul neexul deret waaye xolam li mu attan ci njaboot ak mbokk amul benn mbokk bu ko attan amu ko boo amoon ay millions boo amoon ay millions it doo ko man mukk yàlla loolu sama waajur loolu nag daw lu mu doon la ci waajuram noonu la meloon ci ay mbokk noonu la meloon ci ay mbokkam fokk ñu suul sa jëf fokk ñu suul sa jëf yàlla ne deesu ko suul de loolu lay dénk ñëpp nañu bokk ñun dëkk bi nekk benn doomi aadama bu dee sa mbokk yàlla am ni mu ko melal ñu xam ne lii natt yàlla la ci suñu kaw bu ko defee ñun ñëpp ñu dund comme ni daan dundee ci jamonoy bàyyi yal na yàlla defal nu jàmm yàlla sàmm nu fekk nañu ay tabaski yu bari ci barki yéen sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu def ñaan imaam loj wàllam bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a loj abe mënu bu la ko nee na loolu du lu ñuy nëbb ci bés bi nee na yoon dafa may ñu sarxe ku amul tabaski ñi nga xam ne am nañu mu ne ki amul yónneel xale ci sa nit ne ko man awma ci jamonoy baayam sëñ Amadou turandoom sëñ Daara ba su tabaski mu loj xaram yàlla defal mu médd mu yónnee taalibe fii mu ne fàllare kii bi yëpp la ko sama maam dindi xalifa sëñ xalifa Kunta turandoo sunu xalifa mi moom la ko papaam jox am na sakos yoo xamoon ne comme saaku soble la woon mu am ñaari cat mi ci la ko dugal jox ko ko mu yóbbu ko jox ko sëñ Daara nañ wax amin اللهم احسن عاقبتنا اللهم صل مجيبة رحمتك والغنيمة والفوز بالجنة اللهم كن والتقى والعفو والعفو اللهم ربنا انزل إن الله يرزق من يشاء آمين